Serigne Saliou Seck lay wuyoo Serigne Saliou maa ngi lay nuyu lan nga jot a weccante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi. maa ngi lay fay bu baax a baax Cheikh Diop di nuyu téléspectateurs yu télévision Futurs Médias yëpp ni nga ko waxee noonu la ñoo ngi fii nii ci jumaa ju mag bu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul ci niñ koy defee at mu nekk ñëw fii nii taalibe bàyyee ko fu nekk ñëw ngir màggal si 18 safar ci ni ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul sàkkoo woon ñeneen ñi nga xam si tamit ñoo lii muxliyan li anta bi yuhibbuni labib yàlla bu xayra la xami jërëjëf jërëjëf mi ngi noonu Cheikh xam naa dama lay delloo kàddu gi su ko defee nga wëyal li nga xam si moo di liggéey bi ñun tamit ñu wëyal ko fii nii ci biir jumaa bu mag bu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul. Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul jërëjëf Serigne Saliou ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko dañuy des ba tey ci li nga xam ne